mbokk yi seetaan la Différence TV maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar bu baax amaan nañ mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay yi ñuy ànd ak yéen ci biir seen bi nga xamante ne nii mooy la Différence TV di ci ànd ak yéen ci ay njàngat di ànd ak yéen ci di waxtaanee tolluwaayu jamono actualité yi di nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne mooy mbokki internet yi nga xamante ne abonné nañ ci seen bi ñi nga xamante ne ñi ngi partagé suñu vidéo yi waaye di ko aimé ak di ci dugal seen ay commentaire di ci joxe seen ay orientation maa ngi leen di nuyu di jégalu bu baax dafa mel ne njàngat mi xaw naa sore ak bi nga xamante ne moo ko jiitu woon waaye dañuy faral di wax ne buy taw kenn wërta fobeere kenn wërta fomp léeg-léeg day toll réew mi fu muy toll foo xam ne pëcc xoolee doon ci wax yu bari yoo xamante ne day am wax yu ñor am wax yu ñorut am wax joo xam ne jar naa wax am wax joo xam ne jërta wax loolu mooy tax léeg-léeg ñuy taamu bëgg di indi wax joo xam ne danañu amal njariñ ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm ne da nga dajeeg moom del wax lu baax wala nga noppi wala del wax lu baax bu jeexee nga noppi xayran nag mooy aw yiw nag mooy lépp loo xamante ne lu am njariñ la njariñul àdduna ak njariñul alaaxira lañ wax moo tax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana ñaar yooyu la ñuy wax mooy am lu baax fii ci àdduna am ko ëllëg yowmal xiyaam loolu pas-pas la pas-pas boobu mooy defar suñu dund fii moo koy defar itam fa nga xam ne fa lañ jëm ëllëg yowmal xiyaam suñu njàngat yi dañ ciy faral di waxtaane tolluwaayu jamono di ci waxtaane lu jëm ci actualité yi gën a jàmp te ñu tiim ko jamono ji gannaaw coowul fait divers yi nga xam ne am na fait divers yi nag moom bari na lool asan yoo xamante ne da ngay mujj yàgg da ngay yéemu ci man réew nga nekk réseaux sociaux yi boo koy xool day mel ne lu jëm ci wàllu sëy yu tas yi nga xam ne dañ koy waxtaane fees na ci dell xam naa ku koy topp lu ñëw nga wax ci bu yàggee nga nekk toppkatu kaa te sëy moom du sëy yëpp ñooy dem ba jeex day am sëy yoo xam ne day tas ala kulli xaalin am sëy yoo xamante ne ñaar ñee ànd dañ ànd ba màggatandoo muñalante ak am ñu leen jàppale tax ñu mën a tëb yenn yi nga xam ne mooy jaar ci seen kanam yépp loolu duma ci sori lool waaye daal sutura moom lislaam bëgg na ko lool te itam bokk na ci jikko yi nga xam ne mooy jikkoy gor moo tax nañuy suturaalante suñu kemtalaayal kàttan nañuy suturaalante suñu kemtalaayal kàttan nañuy moytu di gaañante ndax léeg-léeg nit dana mucc ci gaañ nit ñi ci loxoom ci armu wala ci yu ni mel waaye nag mu mucc ci gaañ nit ñi ci làmmiñam loolu day mel ne léeg-léeg mënta dal ñëpp te nag al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci ay loxoom waaye mucc nañ ci aw làmmiñam loolu mooy ki nga xamante ne mooy ab jullit dëgg-dëgg jullit beneen bi ci topp ci wàllu actualité yi nga xam ne bëggoon naa cee wax duma jaar ci yi nga xam ne jaaroon na fi ci gan gi nga xam ne moo fi ñëwoon di Mélenchon ak kàddu yi nga xamante ne gaa yi yëkkati woon nañ ko ci am ci ñoo xamante ne ñu ngi ci loxol yoon déglu na leen lim ci dogal ñun ñëpp ñu ànd ci te xam ne itam réewum yoon la taxawaay yooyu dafa am solo di suñu mbokkum jaxate moom suñu kal ba jaxate ak ki nga xamante ni mooy suñu magum daara oustaz Cheikh Tidiane Ndaw ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk yëkkati ay kàddu yoo xam ne penc mi jàpp nañ ne kàddu yu joonu la kàddu yu warul woon la ba yoon féete leen ci ginnaaw loolu nag du lu bees ci réew mi yëkkati ay kàddu yoon woo nit ko yëkkati léeg-léeg ñu laaj ko ci ay preuve waaye société bi ci boppam am nuñ ko gisee loolu daf ciy am solo lool day delluwaat ci li ma doon wax léegi mooy wax ju rafet te moytandi ko di wax ci jëmmi nit ñi léeg-léeg ma wax ko ci suñu plateau yële ci rajo ba wala ma wax ko ci njàngat mi nit ne la waa Pastef yi noonu lañ doon def wala nit ne la Ousmane Sonko ci boppam noonu la doon def wala nit ne la kàddu yooyu du kàddu yu bees ci offensé nit wala wax ko wax ju ñaaw man ku ko mën di def ak foo mën a bokk maa ngi ñaawlu jëpp wax joo xam ne day jëm ci jëmmi doomu aadama te doon wax joo xam ne wax ju tegginuwut la wax ju ñaaw la ak kooka fu mu mën a bokk nag ak ku mën a faral li gën daal ñuy wax ci yi nga xamante ne nii mooy yi ñëpp bokk tey moytu di wax yoo xamante ne ni attaque personnelle la wala wax yoo xamante ne nii ku ko dégg loxo dem ci gimiñ loolu bokkut ci li rafetal am pénc ndax ñi ñu war a yar ëllëg ak yi nga xam ne mooy dellu siwaat di jaajëfal bu baax it waa ànd sàmm jikko yi ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci
ci indiwaat leeralaat suñu doomu baay imaam Babacar Sylla mi nga xam ne moo ko jiite ak sëñ Adama Mbub Oustaz Makhtar Sarr ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp leeral yi nga xam ne indi nañ ko ci projet de loi bi nga xam ne tënkoon ko mu jëm ci criminaliser lu jëm ci wàllu ak ngóor jigéen ci jamonoy président Macky Sall mi fi nekkoon assemblée nationale ak majorité ba fa nekk bañ ko jël loi yee teg fële yàlla dogal ñii falu dige woon ne buñ faloo danañ ko criminaliser defe naa koo xam ne bi ngay campagne nga wax ne boo faloo di nga ko criminaliser ci liñ wax waaye d'accord ci loolu say député bokkoon ci ñi nga xam ne jëloon nañ projet de loi bi yóbbu ko te majorité bi bañ ko boo faloo dafa góor lu mat ñaari weer ñu bëgg a sonal nit ñi ci waa ànd sàmm jikko yi génn leen wax waa ànd sàmm jikko yi ñaawlu leen li fi nekk loolu bëgg a màccloo nit ñi lu ñoragut la te bari waa na kuy wax ne waa ànd sàmm jikko yi génn leen wax ñoom ñooñu ñoo doon wax bu yàggul ne waa ànd sàmm jikko yi li ñu doon def politique moo tax waaye criminalisation bi du fi am kon tey liñ mën a def kay mooy xaarandi ñi nga xamante ne nii ñoom lañ jox réew mi wóolu leen ba tànn leen fal leen ci yi nga xamante ne moom lañ diggee tam nekk ci seen kanam te loolu bokk ci buñ ca àggee yàlla na yomb bañ mën koo def ndax loolu mooy li nga xamante ne danañu soulager ñun ñëpp dana tax yu baree bari mën a régler wu bañ am jàmm ndax ñun réew moo xam ne ñi ngi toll ci war a développer war a toll ci war a avancer ci lu bari toll ci di jiiñante mbirum góor jigéen léeg-léeg nit wax ñu ne diw góor jigéen la léeg-léeg nit génne drapeau ñu ne drapeau bi góor jigéen la léeg-léeg ñu ne diw day jàppale góor jigéen yi man ñi ma xam ci ay nit ñoo xamante ne ay nit dañ leen koy tuumaal ku wax ñu ne diw góor jigéen la ku màcc tuñam sax ñu ne diw góor jigéen la léeg-léeg mu indi ay jafe-jafe yoo xam ne mën nañ koo jiiñ nit fekk mu doon ko lislaam santuñu ñu jiiñ ko kenn mën nañ koo jiiñ nit fekk mu bañ koo doon mu gën a garaawati léegi lu ci mën di xew nag réew moo xam ne réewum yoon la yoon lan lay jariñ mooy régler société bi bii dund seenug dund nu mu gën a ñoŋe nu seenug dund gën a baaxee kon bokk na ci li tax dund gi gën a baax mooy demande sociale yi maanaam yi nga xamante ne société bi dañ koo demandé bëgg ñu defal leen ko ñu dimbali leen ba loolu mën a am loolu mooy njariñul yoon moo tax taxawaay yooyu ñu ci am ak leeral yi ñu ci indi rafetlu naa ko loolu defe naa close na débat bi ci côté bi nga xamante ne mooy taxawaayu ànd sàmm jikko yi boole ci nag teey giñ ci teey togg ko ba mu ñor daje waxtaane ko génn wax ci loolu farata ju mat sëkk la bu waree am beneen taxawaay danañ ko taxawaat ndax kat dañoo wax ne kuréeli lislaam yi bari na ci yoo xamante ne dañuy wax ne apolitique la maanaam du kuréeli politique te nag moo ne am nañ sañ-sañu doon ay politiciens am nañ sañ-sañu militer ci ay parti waaye nag boo fàttali ko sëñ Babacar Mboup mi ko jiite woon bi ko ay nit taamoo ci moom ngir mu nekk candidat daa am ngor ak honnête gu toll ne tekki ndombal tànkam ci bopp sàmm jikko yi ñooña tànn koo xam ne politique gu jiital ko léeg-léeg nit naan diw na wax ci nangam diw na wax ci nangam yow moomu ni ko kooku war a waxee noonu nga ko war a waxee kon tey ci mbir moomu dafa baax gis naa suñ mbokki waa Jamra wala suñ mbokk Imam Makhtar Gueye position bi nga xam ne moom la ci jël yàgg naa jël position yoo xam ne ànd na ceeg ñu bari ci société bi waaye léeg-léeg nit jël position boo xam ne xëy na yàkkamti na ma baal wala ñàkk koo togg ba mu ñor wala ñàkk koo waxtaane mën na cee indi ay njuumte waaye jàmbaar la bari na yoo xamante ne yàgg na koo ñaawlu bari na yoo xam ne yàgg na cee taxaw kenn la ci jullit yi kenn la ci mouvement islamique yi yaakaar naa yéen a ju sell la am ci liggéey bi nga xam ne moom lay def kon nañ ko dogal ngànt ci yenn position yi bu ko defee ñu gën a ànd liggéey li nga xamante ne ni mooy tax réew mi jëm ca kanam loolu yi nga xamante ne danaa ko ci taamu lool ci lay bokk. mu mel ne bu ñu seetloo ñi ngi woote dialogue boo xam ne dañ koo jëmale ci wàllu justice ci wàllu àtte lu am solo la te itam lu mat a waxtaane la ndax àtte mën na maa wax ne kenn la ci am réew àtte lu mënta ñàkk la ci am réew ngir àtte bu jaar yoon wax naa ne suñu premier ministre Ousmane Sonko nga xamante ne moo boot li nga xamante ne mooy parti Pastef yàgg naa wax lu jëm ci wàllu justice bi yàgg na ci am yum ciy ñaawlu am yum ciy dénoncé am yuñ jàpp ne jaaduwul te am réew ku fa nekk dangaa war a wóolu ñett yii dangaa war a wóolu sa pajum réew ba boo tawatee am confiance yi ñu faj la dangaa war a wóolu sa njàngum réew ba man faa jànge waaye dangaa war a wóolu sa àtteb réew ñett yi nag dafa tolloon ci virage boo xam ne liñ koy jabolise bari na faj mi dëgg la ay fajkat yu jàmbaar lañ am ndax ñu ngi koy jàngale am ay taxawaay waaye mu des lu bari ci wàllu politique ak wàllu jàppale ak wàllu taxawaay yi nga xam ne moo ci war lu jëm ci njàng mi dem ba école publique yi bu njëkk ñi mënta jàng doon ay nilaar ñooy ne ci école privée yi léegi contraire bi moo tàmbali di am loolu soxla politique gu boppam
beneen bi ci des nag te gën a doy waar muy wàllu àtte nga xam ne àtte luwaa yi moo ma tiim yow miy seetaan moo ma tiim man mi wax moo tiim njiitu réew mi tiim ñëpp ndax dañuy wax ne amul kenn koo xam ne yaa féete kaw luwaa yi luwaa yooyu war a tegu doon yoon woo xam ne du teggi dëkk waaye nit a koy teggi waaye moom du teggi kenn ku waay mën a doon ak koo mën a doon boo ñëwee ci kanam yoon yaay ki fa am doole bu fekkee yaa ni ci dëgg waaye loo am doole bu fekkee nekkoo ci dëgg yaay ki fa néew doole loolu Seydina Abubakrin Siddiq waxoon suñu royukaay yooyu ci taxawaay ci wàllu politique ak kuñ fal keroog bi ñu falee Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu dafa wax ne fal nañ ma fal ngeen ma waaye nag gënuma leen maanaam gën leen taxul ngeen fal ma te damay faral di wax ne Abubakar Siddiq ku ne xam na ne bari na ay ngëneel waaye dafa wax ne da ngeen maa fal waaye gëneel maanaam jàpp ne maa leen gën taxul ngeen fal ma xëy na dañoo jàpp ne moo gën a mën a saytu yëf ya ak ya nga xam ne moo ci aju yëpp ci waxinam waaye mu ne koo xam ne dañ koo tooñ ak lu mu néew doole kooku mooy ki am doole ci ñun maanaam kuñ tooñ rek yoon dalaa war a jox doole ba nga yëg ne yaa am doole ki nga xam ne dafa am doole lool moo xam doole askan la ci juddu wala doole alal la wala influence politique la wala taxawaay la ci ab société bu fekkee dafa tooñ kooku mooy ki néew doole ak fu mu mën a far mbokk yi suñu justice ndax noonu la meloon wala déet loolu ay laaj la yoo xam ne tax na mu jara waxtaan wu yaatu ba toll ne ab dialogue réew mi nag dañoo yàgg dialogue at yii moom li nga fi dégg ci baatu dialogue daa mujj da nga naan liñ log moom war nañ koo saxami wala ñu yàbbi ko nag ndax dialogue rek dialogue yu bari waaye après résultat wu dialogue yi doo gis jeexital yi nga xam ne moom la am mu amal ñu njariñ maa ngi yaakaar ne nguur gii nga xamante ne dañuy door a ñëw bi mooy dialogue bi ñu njëkk a woote jëmale ko ci réforme yi nga xam ne bëgg nañ koo def ci wàllu àtte def ko ci wàllu yoon ak yi nga xam ne moo ci aju waxtaan la woo xam ne wërta gaaw waxtaan wu xóot la laaj waxtaan wu jan woo xamante ne wet gu ne warees na ko faa saytu bu baax ba nga xamante ne attekat bi danañ ko gën a protéger danañ ko gën a sagal dafa dem ba mu jàgg réew mi ab attekat doon koo xamante ne ni bët biñ koy xoole baaxatut te moo ne ci seen biir am na ci ñoo xam ne yow miy seetaan mën nga leen a xam ma xam leen ay nit lañ ñoo xam ne dalay wóor ne ñii ay nit ñu jub lañ nit ñu baax lañ nit ñu bëgg diine lañ nit ñu fonk seenum réew lañ waaye ni yëf yi bindoo mën naa tax léeg-léeg ñu sant leen loo xam ne duñ ko mën a bañ mën naa tax it ñu leen di teg lu diis maanaam bi nga waree def nangam defoo ko niñ ko bëggee tax ñu affecté la bu ñu la war a affecté tax nga waroon a avancé dootoo avancé ca la nga waroon def tax nga war a am ay privilèges yoo xamante ne dootoo ko am loolu dama ne soxla nañu réforme ko soxla nañu waxtaane ko maa ngi ciy jaajëfal bu baax suñu njiitu réew ak premier ministre am ak ñi nga xam ne am nañ initiative boobu yëpp te ñun ñëpp ñu ànd ci ndax loolu dana bokk ci li nga xam ne danañu amal njariñ leneen li ci topp jëm ci wàllu mbay mi jamono jii nga xamante ne ñi ngi koy gën di dëgmal di ko gën a jege di ci gën a wax ndax mbay moom daa bokk ci li gën a mën a développer am réew te premier ministre wax na ne li ñuy wax autosuffisance alimentaire maanaam fexe ba réew mi li muy dundee ñi man koo amal suñ bopp wala ñu am ko ba mu doy sëkk loolu dana bokk ci li nga xamante ne dana am balaa yàgg te dogu na ci mu am ñu ndokkeel ko ci baax encouragé ko ci ñaan borom bi mu def ci ndam man ci ay bis gii génn naa Dakar dem naa fi ba Kër Madiabel wala Sokone te it nag li ñuy génn bari na di romb suuf si nga xam ne moom lañ am mu nekk suuf su tàlli ñay soo xamante ne lim man bari na lool mu nekk suuf su yaatu soo xamante ne lim man bari na lool mu nekk taxawaay yoo xamante ne li mu soxla rek mooy engagement politique waaye li mu soxla rek mooy dimbali nit ñi ngir ñu mën a jot ci liñ jot moo tax ministre bi nga xam ne moo yor wàllu mbay mi ministre bi nga xam ne moo yor wàllu càmm gi ak élevage yi nga xam ne moo ci aju am nañ taxawaay bu rëy am nañu sas waaye léeg-léeg ma wax ne sama yaakaar mën na cee dëgër ndax su ma xamut jëmmi ministre bi ci boppam ñi toog ak moom ak ñi ko déglu wax nañ ne ku am taxawaay la te ku xam liñ ko dénk la bu mu doon tëwëri rek bu mu doon kilifa guy tëwëri rek nga xamante ne da ngay wax ba wax ji wër nit ñi waaye bu jëf desee doo jëf dara loolu baaxul xam-xam boobu nga xamante ne fu mu ko tëwëree ñëpp ne ëskay nañ ko jàppale mu am dogu man koo jëfin woo xamante ne dana àgg fa mu war a àgg am na benn secrétaire d'État boo xamante ne mi ngi yëngutu ci wàllu mbay mi di ko ci jàppale ak ci wàllu élevage gi am ci taxawaay bu baax ndax man na maa def ay témoignage ci moom ndax man xam naa ko muy Alpha Ba liggéeyandoo nañ INDA lu yàgg mu am cofeel lool ci wàllu mbay wax naa ci rajo ba ne yaakaar naa ne même bu fekkul woon sax lu mu cay amee yëg ne da cee war a liggéeyal mbay mi liggéeyal ci réew mi rek
jaral na ko mu jël ndomba tànk lu ñu ko ci takkal ndax daan nañ ànd dem ci terrain bi muy liggéey ci loolu ba noppi xam ko te bëgg ko lool. kon mbokk yi nañu yëg ne dañoo war a defaruwaat nañu yëg ne réew mi dafa war a départ doon na daw ba àgg fu mu yem war nañoo continuer dawal googu mu gën a jëm ca kanam loolu nag dafa soxla jàppalante ci wàllu liggéey waaye dafa soxla jàppalante ci moytandiku yi nga xam ne daf ñuy tardeel am na wax yoo xamante ne ñorut am wax yoo xam ne jotagut am wax yoo xam ne jëru ko am wax yoo xam ne juraluñu dara yooyu nañ ko moytandiku waaye nag ñi am gisiin woo xam ne dëppoowut ak li fi nekk te muy ay critique ñu war a critiquer nañu critiquer na critique yi doon critique yoo xam ne rek critique yu objectif la yoo xam ne ku ko dégg xam ne acharnement amu ci waxi mbañeel amu ci waaye jàpp ne lii moo war a am nañ ko def ni mu war a amee loolu mooy li nga xam ne mooy jariñ nit ñi. moo tax su fekkee am naa lu may wax te di ko wax ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi di ko wax ki nga xam ne mooy premier ministre am bu ñu am mukk ku ñëw ci ñoom di leen wax ne leen diw da leen a bañ ba ñu jàpp ne diw moomu bañ na leen ñoom sutura si leen yàlla defal ak teraanga ji leen yàlla defal ci fiñ jaar fépp génn ci ab kaso yàggut dara nga jël bopp réew mi ci coobaree sénégalais yi loolu tax na nga war a fàtte lépp loo xam ne lu dox sa digganteeg nit la personnellement. waaye kilifa yu baree bari ñun ci li leen di juumloo mooy dañ du déglooti ku leen di critiquer dañ du déglooti ku leen di wax ne leen yéen a waxoon nangam wala yaa war a def nangam day mujj yàgg li ngay bëgg a dégg mooy ñi naan la yaa fi nekk ñi naan la ñi lay tàccu ñi nga xam ne ñoo naan la moytul diw ñi nga xam ne ñoo naan la defal nangam man de damaa yaakaar ne li war a doon taxawaay bi mooy déglu ñaar ñëpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoo lay fàttali li nga waroon def te defagoo ko. ndax dalay tax nga fàttaliku ne waroo échec dalay tax nga fàttaliku ne war ngaa góorgóorlu day tax nga war a fàttaliku ne war ngaa am jom ci li ngay def moo tax ñooñu soxlawut ku ñuy gis ci média yi ngay critiquer wala ngay wax loo wërta wax nit ñi jàppe la noonu wala ñu tuxal débat bi yóbbu ko ci jëmmu nit ñi ci personnelu nit ñi ci personnalité wu nit ñi déedéet damaa yaakaar ne dañ koo war a jëmee rek ci yi nga xamante ne moom la réew mi bokk ñi nga xam ne ñoo doon soutenir procès bi nga xam ne mooy procès Pastef buñ taalee télé bi gis koo xam ne génn na toog mën naa doon mu doon ku mel ne Ahmed Ndoye suñu frère mën naa doon ku mel ne Moustapha Diakhaté mën naa doon ku mel ne Aïssatou Diop Fall wala keneen wax ne procès bi du procès da ngeen doon wax procès waaye yoru leen dara waa léegi yow mi nga xamante ne dangaa nekk membre Pastef wala ngay génn ci média yi di wax wala ngay lu mën di doon wutal ay argument yuy wane ne procès bi procès la lii ak lii la lii lañ war a def lii lañ war a def nga teg ko ci taabal ji fexee convaincre nit ñi fexee dimbali ñi nga xam ne wateeloon nga leen ci ay carte jamono ji ngay communiquer nga di leen di dimbali ci communication bu baax day dimbali nit dafa am loo xam ne dañ ko doon reprocher président Macky Sall mi fi nekkoon ak ñi mu àndaloon wax ne duñ communiquer ak nit ñi kenn gisu leen ci plateau yi wala léeg-léeg ñu ne li ñuy wax leerul wala li ñuy wax nangam ñoom itam ñu toog fañ toog di jiiñ ñi leen di critiquer ay saagakat wala ñu leen di jiiñ ay ŋàññikat ba mujj yàgg li ñu leen doon joxoñ pourtant bari na ci loo xam ne sénégalais yi ñoo ko doon dund di ko gis waaye boo déggee kiiraay rideau sa diggante ak sa kilifa da dul gis loolu ba man koo faj moo tax nañu muri rideau boobu xam ne képp koo xam ne dangaa laaj am réew bañ jox la ko ci jamono jii rawatina ci suñu réew yii nga xamante ne dañoo am temps ñun li ñu am ci temps dafa bari dañoo bëgg ay wax bëgg ay critiquer nga bëgg a jàkkaarloo ak nit ñi ci ŋàññante ak saagante day mujj yàgg doo sagal sa kilifa waaye doo wone li nga xamante ne noonu la nar a def nangul li la nit ki di wax nga déglu ko boo ko dégloo ba noppi boo amee argument bu baax nga indi ko boo jàppee ne njuumte la woon ci yow nga nangu ko te wuutale ko loo xam ne moo am njariñ ndax kat juróomi at moo nekk suñ kanam yoo xam ne ci kàttanu yàlla ak yërmandeem ak tawféexam ñii fi nekk ñoom la fi yàlla di bàyyi ba booba kon bu boobaa nag tàmbali ko ci ñaari weer nar koo tàmbali ci defante boo xamante ne kàddu yu ñaaw lay doon ci noppi ñi leen di dégg dafa nekk loo xamante ne rafetul opposition moom mënta ñàkk faaw day am na doon opposition boo xam ne day tegu ci njariñul Sénégal farit mënta ñàkk ci faral état ak lu man di doon waaye na doon di défendre sa kilifa waaye di ko défendre ay argument di ko défendre ci sagal ko ci jéem a wane ne liñ ko dénk dana ko man sa kilifa mën a vocaliser wu ci liggéey li nga xam ne moom la war a liggéey moo tax ñi nga xam ne ñoom lañ fal tàmbalee ko ci premier ministre ba ci ñi ci suuf ñëpp ba ci directeur yi bu ñu tëj seen bunt bu ñu ko tëjal askan wi nañu jege askan wi kilifa da ngay jege ñi nga jiite du yàq ci sa liggéey dara te du tee nga doon kilifa te du tee nga nekk fi nga nekk rikk waaye bul nguuru bul yëkkati ay mbagg mukk wala nga tàmbalee bonde wala nga jafe nit ñi
wala nga tàmbuli yi nga waroon a faj tam jege la nga di ko sàggane ndax jàpp ne loolu li muy indi ci ak noonoo moo ëpp te ay frustration rek lay indi. am na ñoo xamante ne dañuy wax ne président Macky Sall de jàmbaar la ku baax la waaye ñi mu àndaloon nangam xamoo ne njaboot dina wutal kilifaam ay noon gis naa barki démb ñu génn di wax ci suñu sëriñ Cheikh Mahi Niass ma ne loolu ëpp naa def nit dañuy wormaalante tey nangoo tëb yenn yi am na kàddu yoo xamante ne fi nit ki taxaw ba di ko wax kawe na kawewaay boo xam ne ci ab société yow mi tullut foofa waroo koo jéem a gàgganti waroo caa dugal sa kàddu waroo caa wax dara lu dul bàyyi mu jàll. rawatina nag bu fekkee kàddu yoo xamante ne nii maanaam amut benn gravité wala sax loo ciy ñaawlu wala lu demee noonu buntu lay ubbi boo xam ne ñaari rivalité ngay indi ñaar ñu jàkkaarloo dooni noonu te ñaar ñooñu waruñoo mën a dooni noonu te duñ dooni noonu. Ousmane Sonko la ma xamoon ca moom mooy nit ku wormaal nitu diine nit ku bëgg diine ci boppam nit ku baax nit ku nangoo jaamu yàlla ku fonk julli bëgg alxuraan yii ma wax nag mënta daje ci nit ba noppi ngay am benn bët boo xam ne da nga ko xool kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi te gannaaw dafa am ñu doon diaboliser di ko waxal loolu te yàlla xam na ne loolu du dëgg ku leen fonk la yow mi nga xam ne yaa ànd ak moom rik waaye na nga ko dimbalee fonk ñooñu ba buñ jaar ci ñoom dem ci menn mag ci magi réew mi wan leen ab vidéo ne leen wax ju tegginiwut jii diwa leen ko wax te diw moomu doon koo xam ne dañ koy tudd di tudd président Ousmane Sonko wala dañ koy tudd di tudd kilifa gu mu man di doon loolu ëpp naa def nañu warmaal kilifa diine yi moo xam sëriñ ba ca Tiwaawoon la sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér sëriñ Mountakha Mbacké Cheikh Mahi Niass sëriñ Maodo Sy Al Amin sëriñ Maodo Sy Dabakh laa bëgg a wax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi nekk ci réew mi ñëpp ku mu ci man di doon ñu yëg ne suñuy kilifa lañ sëriñ Touba dafa wax ne sa kilifa boo jàppee ne daa juum na nga suturaal njuumte la sa kilifa bu la bécc ngalee def la loo xamante ne dalaa naqari na nga koo nangoo yanu ndax baat bi mu féete ci yow ak cër bi mu féete ci yow di cëru kilifa mooy tax nga nangul ko rawatina nag bu fekkee dafa wax loo xam ne wax ji dalaa jubuwul rek waaye jàpp nga ne wax la joo xamante ne mi ngi ci pénc mi loolu soxlawut kenn ku yëkkati kàddu di ko jëme ci genn kilifa gu man di doon ndax loolu dimbaliwut gouvernement bi fi nekk dimbaliwut yarub askan wi waaye dimbaliwut taxawaay yi te mën nañ koo dugal ci wàllu politique te loolu ay njariñam bëriwut njàngat yooyu laa ne woon dinaa ko joxoñ li nekk suñ kanam ci ay njàngat bari na danañ ci dellu si waat ci lu yàggul dara ci yeneen i jotaay wéy leen di ñu topp ci La Différence TV ci njàngat yi nga xamante ne ñu ngi leen koy jéem a indil ak jotaay yi ñuy jéem a indi yal na leen amal njariñ te amal ñu njariñ ba beneen yoon incha allah salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.